government. Nema ne kun ci particulier ci gamu bi ma waxon ñaar waye mel ne ñett walu sina mané bu ñëk bi moy premier gamu gannaaw señ abdou karim né deuxième particularité bi wax na ne gamu bi señ babakar fi moko dogalon soxna assisi mali bu ko daan def bes bu gamu tuaba demse mu yabal cheikh alhaj abd alaziz ak serigne mustapha si jamil ñu di ko way ñi dem ba jamono ñew mam abdou jotam meytu ko mu yabal serigne cheikh metti jan si al mukto moy khalifa tibbi ne ñu dem ba 67 momi tamit jotam meytu ko mu yabal serigne abdou aziz al amin Mohamed Barenji ya gamu di fekk ko ci yoon même ko fekk ko ci yoon jotna jotna ndax romna faka mang ñu joxe won ci mom mu yabal serigne mustapha simi mam mam abdou aziz dabakhi yi kon gamu di particularité de delu ci lo Cheikh Omar Ngi di Cherno Nour togal fi sunu baye Cherno Bachir Tal mu ñamotiñu ni ñu Serigne Cheikh Jabote Serigne Abdou Aziz Al Amin ñamotiñu ko sunu baye bax yi ñamotiñu ko duma guddal yalla yalla fay leen bu ci resit moy gamu gi gamu soxna assisi malik la soxna assu am njabot gu yaat sey salu yot ci dakar ak njabotam soxna aissatou sar ak njabotam ci ties sey abdourahman sar ak njabotam soxna zainab ak njabotam soxna khadija ak njabotam ne kenn ku nek nit jige def def ay teranga ci njabot yi ne ko buma toge fi suma tuddé ñima gis dina bayyi ñoo ñi nga xamni defal na len teranga kon ñu wax ñepp rek japp nañ ci bis bi taxaw nañ ci bis bi gërem nak sunu magji nak bi haj malik nur ma nga ca dakar wante moy sunu conseil technique amul lu ñuy def te luñ ci waxtaan ak mom mu wax ni fi ñu jaar ñu ñaan sa ne bi gam gu jipsé ne ma dem sété sunu baye sunu abdou aziz al amin ne ko ah si gam gi ñew na de ñu ñew laaj la fo ñuy joxoj sa li gam rek na ñu dugg lu si lo ñu wax lool la mu ne ma pap gam gi amul benn changement ni ko sa papa don doxale tegon ko ci sen loxo ngeen di ko doxal mu doy ñu jaar len ca lool len rek la lay wax ko wara disol disol lool ak mom bama ñewé non la ko topé ci fami bi ba ci sama badjal ne ko sa gam la lo bëgg lettre c'est pour la ci def mu ne pa papa man papa sax lay wax ne ma jigen rek la def ci sa tour ndax ya fi nekkon diko doxal ba ne ko lolu organisation la wante bu do famille yow la xolal lu ko wara defé fa tabarakallah non nan ko defé jabo gep and ci bu ci defit mak mu nekkon ci yott soxna assisi malik yow jërëm nekkon ak seigne abdou karim ay seen dom yépp di njabot seigne basirou dia njabot alhaj lo njabot seigne mbaye fay njabot baye serakh ndjay njabot baye mor sen baye malik sall ken desul ñepp seen njabot suma la wax jug len ngeen taxaw ken do gis fi ñu tok kon non lañ delo seen lepp ci kër gi xamne lool la fi mag ñi teerelo di gërem ñu jugge ba Dakar ñu jugge fepp njabot yi nekk extérieur kenn ku nekk même mag ñi
wolere serigne abdou karim ni envelo yep mako dan jot ndax ñent atté yi ku ñew ci serigne abdou karim bo loko jox mune dama nga jox ko pap ma dem ubi envelo bi wante envelo bu meunan ubi di ci fekk ben bu mako ubi ren fukku la tay fekk nga xamne mag ni ñewante la gannaaw serigne abdou karim ngir ñu am ndëgël lay kon ñi gërem ñep suñu serigne suñu mak di suñu lepp serigne mustapha sibou al mustashidin yene na delegation mom njabotu sayyid al hajj mal yeb ken defu muqaddami ci tim yeb ken defu bu duggon ci lim damay bañu dugg ci lim lima wax sank am ñuma bayyi wala tuddu ño xamni gisuma len xawma len xawma len wante gëm len ñep sant len ñep may ñaan serigne mustapha mo may ñu mo xam tuddu bari ñu ndax bi ndekay re bi me len joxe lepp ndax bima len joxe lepp dara ñu ci ak seen xalaat dama nañ ci ak seen xalaat wax ma ben xalaat man len 100% ñu doxal lolu xalaat bobu ñu doxal nak mom len bëgg jundi ñooñu tuddi len ngeen deg ko wante serigne moussa kep ku daan def ci bis bi def nga la daan def yow la gor gui yabat mo tax sa papa wax na ko legi dafa am officiel ak officieuse ya officiel bi lolou mag ñepp nangu nañ ko ci xadra bi ndax sayyid al hajj malik da na wax keureum ben mbub rek la kuñ ko wek rek yow la xadra bi wek mbub mi yabal la nga franci sa baye mam alfa suñu baye bi dafa yagg am ci ñun tiofel yar ibere mi nek siatik bang ko sonal siatik bang ko sonal siatik neena siatik bimu amé ni ngi koy sonal waye muñ ma pap waye muñ ma pap daw jek dama la wax damay ñew daw jek dama la wax damay ñew nganta am nganta am david non david non muñe ma ren ay garab la ci posham ay garab la ci posham yegge metti rek fu yegge metti mu nan damay ñew rek damay ñew rek jakarlo ak yow nuyent ak njabot gi delu mu ñew tombe gouverneur aksi ñen ci cérémonie officielle bi neena serigne bi moko kidnap wante mu gëna bax sant na ñepp gërëm na ñepp dina bu ñu santé yalla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñi ngi nuyu kilifa diine yi fi nekk yépp di ci jital Serigne Mustapha mi nga xamne tay mom mo fi togal Serigne Abdou mi dan président affaire bi di nuyu Mame Alpha waye tamit di nuyu suma xarit Seydou Nourou demb rek lañuy doon waxtaan di nuyu Maodo Lo mi nga xamne mom moy sen kilifa tay ci mag di nuyu Papsar Abdou Karim ak ay rakam ak ay jigenam di nuyu tamit képp ko nga xamné rek dik nga tay féké ci li nga xamné ñing koy def té diko magalé diko térélé soxna su tedd soxna astu ci malik ñu am ci mbékté nak ndax tay dafa tombé muy le 8 mars 8 mars du journée internationale bo nga xamné depuis 1975 lañu ko jël jagalé won ko jigen ñi bañu koy jagalé jigen ñi tamit amna jigen ño nga xamni ñom ñep ci lañu bokk ganda mais amna ñuko gëna yello moy ñi nga xamni duñu jëf luñu mëna won wa adina te soxna astu ci malik ku dekk lugo ku ne ak ku dekk lugo xam nga kan moy soxna astu ci malik man de bima amé 6 ans la commencé di ñew ci mom ñumay yoni ci mom ma fi ñew kon xam nañu kan la benen bi tamit li nga xamni mom la soxna astu wacc fi te xamna ni ñaanu Serigne Alhadji Malick nga ci ñaanu Serigne Babacar nga ci ñaanu tarixa bi yépp nga ci li nga xamni mom la ce papa Abdou Karim Sar bayyi fi ñun duñ ci contane parce que xalel yi nak mën nañu ne ay xalel lañu mais xalel lañu yo nga xamni yalla na len yalla def ay mag te ñu barkel ndax ni ñu gisee ñu and ci walu jubo ci walu dego ci walu ku ci nekk di teral moromam ci walu di deglonté lolu yalla yag bu yagge rek li fi pap Alhadji
Abdou Karim Sarr bayyi bu soobe yalla yalla tek na ci loxom deja mais da fay gëna rafet da fay gëna bax ñi nuyu bu bax Alhaji Maodo mom itam li ngeen wax ci mom ni moy ci ñi nga xamni ñom la fi Serigne Babacar bayyi soxna Astu bayyi len fi mom mo ci danaka tay mo fi sen khalifa ñu am bekté ci mom parce que mom itam daf ñoo may soxna té wax dëgg yalla limu ñu may ñun jaaxaluñu Pape Massar Ndoy mi xamna li nga xamni mom lay wax ah leneen li moy monsieur le gouverneur wax dëgg yalla suma yegone bayyi la nga wax parce que tay dama ni won duma wax waye tay duñu doon organiser manifestation bu reuy ak Nations Unies wa ONU femme waye duñu ni soxna Astu ci Malick kenn duko wutal benn bis ci dëkk bi benn jigen di wëlbeutiku di def leneen lo nga xamne du dem magaliko du dem barkelu ci ay jëfëm lolu mo waral ñu ni suba ñun ci lañuy def liñuy def parce que bu soxna ci soxla ñun ñu soxla suñu boss mom mom lañu wara denc mom lañu wara yenn kon lolu jigenu Louga yeb ma ngi len ci geureum parce que ñom ñepp ko doon préparer mais biñu yegge li rek ñom ñepp accepter ni lolu xel xalatuko kon soxna ci yalla yalla gëna yok ay leeram yalla gëna bawan tamit ci dëkk bi parce que nak li nga xamni mom la mam as doon wax legi nit ku nekk boy joge ci yenn kër yi warna am no fa joge warna bo génné rek buñu né diw mi ci kër diw la joge ñu xamni ki kër diw la joge xalé yi toujours dama leen di rencontrer ci ay conférence à Dakar ak à travers le Sénégal mais fuma ci dem fuma leen fekk fu nekk damay gëna amat benen fierté ni Louga la dëkk man ak ñom kon lolou may wax luma gem la lumay sédé la ci anam yu rafet président de la république Macky Sall xamna kër gi ñew na fi ziaré ci Pape Abdou Karim Sarr bimu fi duggusé ba génn daf ma né aminta man suma duggon Louga ba dem té jaaro moor gu mel ni dina am lu manké ci yoon wi nga xamni mom lay dox yalla rek lay sédé lo té Pape Sarr mi xamna limay wax ni dëgg la donc président mi ngi len di nuyu mi ngi len di ziaré voyager motax munuma wona gisante ak mom avant ma ñew mais suma ne met na am lo nga xam nit na ko waxtane ak mom mais dal japp len ne xam na kër gi fonk na kër gi fonk na tamit Pape Abdou Karim parce que Pape Abdou Karim bu fi ñewé daf ko defal ay teranga daf ko ñaanal te lama ko ñaanalon lepp gis nako kon ñi ngi len di gëreum bu baax di len sante di wax ci trou président conseil régional monsieur le gouverneur de la région monsieur l'adjoint au développement ak chef de service régionaux yépp ñi ngi len di ziaré ñi ngi ñaan li nga xamné dal mo fi xew yalna yag yalna gëna barkel yalna gëna yaatu ñu de tanke ñi ngi koy man buñu falo ak buñu falliko nak parce que yoy mo and mais man musuma jog ci kër gi tok nañu fukki at ak ñaar yo nga xamné nekkunu au pouvoir anduñu defuñu dara mais fi ku fi politique di indi do fi yag donc ñun liñu fi indi moy yalla moy ñu mag ñi nga xamné ño nekk ci kër gi ñom ño dëkk ci kër gi kon kër gi yag na lu bax yag na fi yalna fi gëna sax yalna lolu gëna law ñu nuyu tamit ñi fi représenter le khalif général des tidiane mom tam ñu sekk ak mom wax deug yalla ay teranga yu bari mustapha mi buñu démé tiwawan yalla la sédé loone mom ci bopam xana jël saxal ñu lañu dul defal waye dina taxaw servir dina indi kuddu dina indi leneen té lolu mom lañu mawdu sidi defal mom lañu mbay ci mansour man daf ma tuddé gamu go nga xamné néna 1950 lako papam don def à Dakar gamu ga néna ma légui yaay marraine bi à vie bi mu may def marraine bi à vie dafa nek bama dem opposition mu ne ma bëgga nekké au pouvoir bu ñu lako joxone da ngay defani li nga nekk au pouvoir tax té sa jikko doy nañu mo tax ñu nek bëgga dugg ci biir opposition ñu lakoy dogo jox bo baag légui amna 14 ans kon lolou mang ko ci geureum parce que amna lo nga xamne bu la ko kenn tarale ci benn keur keur ga yeb taral na la te man ay taranga rek lay am tiwawan ak fenen ma ngi len di nuyu di len geureum di len sante allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wa kerno serign bi neena nga ubbi rek kaddu gu bimay ñew cierno bashiru dafa ma ne waaw cierno nooru daf ni bimay ñew cierno bashiru daf ma ni bo fa fekke serigne abdou ding fa fek serigne abdou mbaku mu yabal keur cheikh oumar keur alhaji malick han moy buntam lepp lu fa xew ñom ñoko mom ñu tok rek yobale nañu wa keur cheikh oumar kon nak serigne bi bismillah
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على المبعوث بالحق سيد بني العدنان سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالهدى إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين، أصحاب السماحة والسيادة. باسم الحضرة الربانية التي أتشرف أن أمثل أنا والوفد مرافق لي، وباسم الخليفة العام شيخ سيدي أحمد تجانسي، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام. فسلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. نغي غاتل كادو تي ريك فينال ييني امانه صح منون نانو جوخي ريك سيرين بي جوخي نيان نو تيج دم ndax ñi téw jël kaddu ci sen kanam yelluul ci njabot budul ndigal doko señ doore ko ci sunu sëriñ di sunu wasila ndax lunu fekk mak ñi teural ko ci hadra bi nu teŋku la مودي تيرنو سعيد النور تاي كوفي تيو دي نجابوتو سيد الحاج مالك موي سا كليفا مو تيو في تيول في سونو سيرين باتشار دارجا دي تيرنو بشير يالنا يالا يوكو كو دغرل تي فق أي فنم أك فنو نجابوتم يب نجابوتو شيخ الحاج عمر يب نيجي كوي زيارة ديكو مصاو تيونو ديكو ندوكيل تي بيسم بي دي فينيال سنو أرما تي موم ديكو تيجيت تي واتيو وايام ndax lolou la mom ci ñun ñinu fi représenter buñu ñëwoon nonu lañ koy doxale kon nak buñ ñu yabalé ñu tek leen seen waccu way yal na leen yalla gëna samp te kawel jël seen ndëggu ci ndëggu baye ak mam ya yalna yalla motali len seni mebet ngén yeggalel len lañu mebeton té yeggul ñu ngi lay ziaré dila massawu ciono bu baax di toftal ci bir nuyo bi sunu bay bi nga xamanteni alhaji malik lo ak alhaji mansour ak njabot gi serigne mohammedul mustafa sar serigne pap ahmadou ndjay serigne ahmed sen rak yu teddi yinu sekkal liggey bi rawatina wayjur wi ci bir man nano wax ni tay ki moy sunu baye di
sunu mam ci wal ndax moy al fahim mayoro tabarakallah monon nañu doylo kaddom mu tew fi limu wax legi noko tanci mu tew ndax wëredi waye ñewante mayuko mu du moynu mo xamni bu fi serigne abdul aziz newon ñom ñaara koy sekk taxaway bu serigne bi taxaw mo koy taxaw bu fi serigne cheikh khalifa bi yalna yalla yok ko degeural te tasu ki barkem bu fi newon taxaway bi ñom ñaar ñokoy sekk taxaw nu ne ko ay wa muy dogo yeksi ak wëredeem yépp mu ne ay wa jëmna sax bëgg gantal mané ko ciir bi yow lay seccir té mbékté lay doon ci njabot gi té yit dañu lay xolé ñaar ñi fi néwul té né fi mudi serigne cheikh ak serigne abdul aziz rawatina serigne babakar si mohammedul mansour rawatina al hadj malik samom yalna yalla fayle yi njabot gi amna ñu mbékté reyna lol ci ñom sen xel dalna serigne khadi soxna khadi moy ki dess wala fi dañuy wax ni ku dess nak defé mo dess ak njabot gi serigne abdou karim serigne babakar si moko jëlone indi ko ci kër gi taj fi way juram wa soxna ruqaya njay bari na ku ñew luga ba dem te xamulo ndax soxna roqaya ngi fi wala det waye mo ñaanon ci dundum ni ma ngi ñaan buma yalla mene may lima gënal moy fuma mëna nek yalla na fa am di deg sa suné batu zikrullahi batu wazifa yalla nangul ko ñaanam mu dundu dundu ba zawiya bi ñu samp ko fi denc ko ci wet gi tabarakallah mu melni ñaanam gogu mom mom la yalla nangu soxna asp nek sunu mam di sunu bajjal tabarakallah ci ñi waye di sunu mam momit taxawal bis bi nga xamanteni soxna aminta waxna legi symbolique bi xeyna coïncidence la waye heureuse coïncidence que cette journée soit la journée du 8 mars nga xamanteni lepp dañ ko jox jigeen mu nek orma bu ko aduna bi jox donte la bu ñeukkon xet ci dañ ko xawona gannaawal waye tay rétablir nañ ko ba mu rafet ba bis bi mën nañu wax ni ñom ñoko mom mu tombé ak bis bi mom mi ko fentone ci ndigalal wayjuram fentu ko ci ndigalal serignam mudi sunu mam el hadj abdul aziz dabbah yalna yalla yok leram te tass ñu ci barkem muy ñew diko téwé ba mënatul mu bayiko ak cheikh sayyid muhammadul mustafa mu bayiko ak serigne cheikh tidiane fi mu bayiko ak serigne mansour mu bayiko ak serigne abdul aziz serigne abdou dessé ko diko doxal ku xol ci barab bi xamni newu fi waye mu ngi fi ndax ñi ko fi téwal kenn ku nek téwayam mën nako yobale bu tamalé ci sunu serigne di cheikh saïdou nour téwayam mën na yobale téwayu serigne abdul aziz ñew ci al hadj malik mi nga xamanteni ñom ñaar ñoca bokke lañu bok mudi wolereem di soppem di xaritam di mbokam di jarbatam bu teewé mën nako yobale geew rawatina nak ki di rakam di soppem di sunu mam fa tabarakallah teewaye mën nako yobale geew muhammadul mansour bi man nako yobale geew nya ci bir mbolo mi al hadj mustafa si bi
man nako yobale geew mak ñu bax ñi nga xamanteni ñom lama bolel ku tew man na yobale yene serigne abdul aziz xerte bu upp motax mu yabal lu ngir doge ci mom ñu ñew tew waye ñi ma tuddu ñep ku tew man nako yobale ci tewayam te ku ko xam ku ne xam nit fu mu meuna ne xolam xelam khalatam bëgg bëggam mo doonon bis bi mu ñew sekku ko namuko daan sekke ak njabot gi waye al azimatu lil abdi wal qada'u lillah yalla su jam bëgge te yalla andu ci mënul nek lu jam bëgg na fekk yalla and ci ak mom serigne abdou tay mu nek ci mission tabarak allah fete ci france yonne wax ni nañu ñew téwal ko andando kumu daan andal ci bis bi ba serigne cheikh daan and ak mom ci bis bi ñu ñew bok téw ngeen xolé nu jëmmam nu waxé len yéneem moy suñu jotaay bi mu ne cient wax deug yalla bu ñuy melal jaaré ko ci gouverneur mu jaar ci soxna aminta muy ciantu kilifa yi ndax wala fi ñoo wax ni gennu golu guduna waye lu ca dal borom yeb li ngeen def defal ko njabot gi gannaaw serigne abdou karim defal ko tay ki fi dess di sunu bajjan soxna khadi mën na wax ni dafa jall ci kep ko xamanteni mbollem mbokku talibé mbollem muqaddam mbollem immay tabarakallah ñom ñep te eumbal soxna astusi malik ciofel eumbal ko lañu ko eumbal ci yek yek mën na no wax ni tay yek na jëf ji ngeen jëf jëmele ko ci melal bis bi mu melni nu wax len jere jëf jaay jëf baat bu gatt la waye ku jëful do ko degg ñu jëf rek ñokoy degg kon nak ñu wax len jaay jëf muy jere jëf jëm ci borom rew mi jëm ci gouvernement jëm ci premier ministre jëm ci ministre de l'intérieur ak ki gëna touté rawatina parti politique yi nga xamanteni ñom ñep ñew nañu fi téw ba ñu yablé fa tabarakallah kër gi yépp na sen téway ci sen biir yal na leen yalla fay gouverneur gouverneur nu wax la ni njabot gi kat pinch meet jawat le woko ak pinch ma ci tiwawon ndax bankasu tiwawon mo nek fi garab ga modi tiwawon garab goga nak bankas fi di law ci beug beug borom keur gi di cheikh sidi abubakar mo indi won wayjuram wu tedd woni ko togal fi indi soxna su tedd ki sos bis bi niko togal ma ci wetam jeli serigne abdou karim niko mom serigne abdou karim serigne saliwo ngi fi di sa mak di sa kilifa serigne abdourahman mu ngi fi di sa mak di sa kilifa serigne muniru mu ngi fi di sa mag di sa kilifa serigne mbay sar mu ngi fi di sa mag di sa kilifa waye nak yow lay jël nga togal ma fi kérok ba moko dogalé ak légui serigne abdou karim xamatul fanen fu am serigne abdou karim dematul fanen fudul fi serigne abdou karim defatul lanen ludul taxawé daara ji ci wettu soxna ci ci wettu wayjur wi di sunu mam taxaw gën ja rafeti taxaway taxaw gën ja mati taxaway taxaw fess del place bi taxaw tem ngir bëgg rek raaya bobu cheikh sidi abubakar si yëkëti won jëlé ko ci wayjuram wu tedd and ko
مغامية شيخ الحاج محمد المنصور شيخ الحاج عبد العزيز شيخ الحاج محمد الحبيب بابو تخواي مو أندوكو أك نيموكو سيقلون سرين منصور برام دارجي يلنا يلنا يكو ليرم تبامو في نك مو يرلولو تهيكو كموم ستاي سرين شيخ مو في نك ووتو غناو يلنا يلنا ميكو مو يقليل مكني واي يقليل ndam gungé ko batiniyan wa zahiriyan ñomit ñu dess fi fasiyene flambo bobu baña wacc ñu sekk ko way sekk ko ak yeen kon bu ñu dikké bis bu melni daanu yëkëti kaddu denkat lako mu jaar ci chef de service yi nga ko sekkal yépp ngeen xamni ñi fi nekk kat ñoy ñëca tiwawan té ñomit kenn lañu am modi seydi chahmet tidiane fi te mom mom lu mu bëgg ci réew mi war nako yomb ñu gën leena takké ak ñom gën leena denku ci njabot gi wax deug yalla sant yalla la ndax buñu diké gannaaw seigne abdou karim ñu dajé fi dajé bi té daan ko fi dajé mu melni ba mu gëna rafet ba gëna rafet ba mu nekké di tew xel dal la yalna yalla gungé len serigne pap nga andou ko ak saraki andou ko ak sa kilifa yi yalla jappalé len dëgeural len tawul len yenn bi mu tim len té baña téggu ci sen mbag ngén sékk ko rek wayé yénit serigne bi daf mani na len wax ni ngén xamni li sen ciir la té daf mani won barki dem wax na len ko nima ya ngi jëm ganké waye sa mam da fam lu ma waxone bi may wo dima charger yenn ak dima yoni daf ma ni won asgor warna baye xel ñet limu mom limu bokk ak nit ñi limu doonul dara limu mom ne ñak fayda bu mu tax bu mu la ko xagn bu jël ko joté jël ko bu ñepp xamni dang ko mom te bokku na ci fulle li nga mom nga jëlal ko sa bop muniko ñaarel bi li nga bokk ak nit ñi muniko li nga bokk ak nit ñi fa ci nit ñi yam yam fa bu ko jéggi ndax li nga bokk ñepp bo jéggé fa ñu yam bo moytul mën nañ la xass ba ñu wax la lo bëggula dégg li nga doonul dara nak di ca doon dara ba ñu dila ca xam neena koku as gor du ko def ñom ñi nak tay yenn bi ñoo gënu nangu ñu diko gattal fofu ndax xam nañ ni mak ñi ñu ci bari ñu ngi tew yabu ñu togay te ñiit amna yeneen yu leen di xaar te guddigi bokki talibé yi ngi wara ñew waye ñu xamal kilifa yi fi tew fi te di ay keri mak ku ne yable nga fi gis na fi njabotu serigne mujib job tabarakallah ku ne xamna serigne mujib limu donon ci luga gi serigne aluna ngi nale taxaw yal nako yalla fay taxaway bi gisna fi njabotu serigne abbas sunu mbokk mu baxma di muhammadul amin mu ngi fi ak nun nu sekk ak mom bi jatay gisnañu fi njabotu serigne magay ndiare gele gu waxe ñom ñep andando nañ and ak serigne mara ndjay ñew tew fi gisna fi gisna fi wa kaseeran ma ra'aynahu fi hadhihi aljalsa ay njaboti mak yo xamanteni keno lañu ci hadara bi di hadara malikiyya rawatina al usra malikiyya ñom ñep ci beccëk andando lañu ñew ziarante ak mum ci jëm ji ñu fi représenter ñunit nu waxe len yene ñi ñu fi yabal fa tabarakallah ñom ñep tew nañu الحاج مصطفى فال دي بريزيدان فيدراسيون لوغا نجابوتام نيغي في نيوم باب سيدي مو بوله كوك لي موكو بوله ليب فتبارك الله تيو نانيو يال نالين يالا فاي يو اك صح اك صح اك صح نيوما غيسول تي نيو تيو في تبارك الله تي اي دك تي اي حضرات تي اي جمعيات تي اي دوائر نيوم نيب اندو نانيو بور فاسيني melal bis bi rek anduko ak ñi nga xamanteni ño def defal mak ñi ñu ñaan ci barke mak ñoña ñu defal ci fi yalla na leen yalla fay yi yalla bu mu nek suñu mujjé dajé
yalla yalla deug ci lolou gëna dotti barké ak lèr def ko ci dëkk bi di luga rawati na ci réew mi yalla gëna def jam té nak ubbi ubbi ay buntu ñu ngi jëm ci Sénégal émergent yalla yalla di def rek Sénégal di kawé ba faw mu ubbil borom réew mi ay buntu ba mu jaar ci nak tek rek Sénégal ak Sénégalais fi nga xamanteni fofa rek lañ ko sentu muy yoonu yokute daiman yoonu teranga daiman yoonu saxal jam daiman yalla nako yalla def ci Sénégal wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مكي جوجي أمن المنور بنيون رجع في طب أمن المنور تني في تنو waxuma li ñuy wax ñu ngi koy dégg waaye suñu dëgg tànk sax buñ ko déggee daanu xàmme kana booba ba léegi ñu ngi toog ci yetaay si seen arwaax yi ñu ngi ci tànt bi ci ndégalu Sidi Hadj Mali bi nga xamni mom lañu deppé Hadj Malick lo bi mom la ci djublu ci mbaxam ak dalam ak bëgg lu bax ak bëgg fekke li yalla xamna ni warul mëna ñew ndax kërëm bu fa joggé bu gor gor lu dem ci jakkaja bu delu sé dina tuddi juromi fan interval bobu limi gatt gatt tanki dina ci newi dina tuddi juromi fan fever li ke fi indi mahabbala bu sekkon ak xaritam nijaayam kolere موي المرحوم شيخنا عبد الكريم رضي الله تعالى يلا خمنني بمي نيو من دف مكو نيب نون نيب دف نكو نيب باي با نيو ديبار مو دورا فاب ndax rek ñew ci jotaay bi ñew ziyara si nijaayam xaritam soppem seeti wali itam gancax yi di xale yi ak yaayam di nga xam ni moo nekk ci kër gi tey di bopp famille bi mooy Sidina Khadija kon nag ñu baaxoo ci ndigalam balama def dara ñi nga xam ne ñi ngi nuyu beew seen arwaax ñu defal leen dog ndax ñun ñëpp ñu defaru ci di jaahi sayyidi mursalina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu def ñun ñëpp kenn ku nekk ñetti astaghfirullah al-azim alladhi لا إله إلا هو الحي القيوم وكمان نيام تي استغفار تي استغفر الله بونو بار نيت استغفار يي ني تيول تي تا خامني لين تي وود ان شاء الله يلا دا نوك روتو لو واي ميدب داكو تي ام بو استغفار بي جيخه ñu tek ci benn salatu ala nabiyi lfatixi ku ko manul na def salatu ala nabi ku mu man buñ ci pare ñu def benn fatixati lkitab bu ànd ak bismillahi arrahmani arrahim ba ci wala dalina amin bu nu yemee foofu ma wax leen li ci tegu ñu tëj ko def ko hadiyatan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu joxal nu ko arwaax yi nga xam ne ñoo fi teew bokk ak romb rasulullahi ci sunu biir atti bii yàlla defal nu ñun ñëpp ñoom ñëpp ñu jéggal leen ak bépp ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéggal nu ñun ñëpp faj sunu aali
بسم الله. بن باريت فاتح بن يبتدي نتي الإخلاص وعندك بسم الله الرحمن الرحيم. يدف بين أيدي الكرسي إنا أنزلناه في ليلة القدر وعندك بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش إلى آخره. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس. يتيك الصلاة على النبي الفاتح رق هدية لرسول الله متقل نبوتسين أرواحي نم يب لب كو خامن اندي لف بيب ادي يان نكو يالا جاري لي كبير لب فاجو بيب في اندي جانغو ولا موي جاخ ولا موي مصائب يو خامن يان كو سنتو يان نكو يالا فبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.